mboolem lu waay mën a am lum rëy rëyit safuma ndegam amoo keefa Tuuba am nga xeeb naa ko. asalaamaaleykum mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu te leen ziar te leen jaajëfal ci topp ngeen topp sunu waxtaan yu am solo yi. ñu mel ni tey ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru koor yi 26e partie ñuy continuer suñu waxtaan yu am solo yi ñu baaxoo def di ci ànd ak Serigne Ahmadou Diaw Xasaayid di waxtaan yar ak i teggin Serigne Ahmadou Diaw bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit ñi mbokki taaliba yi ñu ngi leen di ziar bu baax a baax ci topp geeg bàyyi xel geeg ànd geeg yëpp rek ñu fas yéene wéyal liggéey bi nga xam ni jubluñ ci lenn rek nga liggéey ci Sëriñ Tuubaa ñaan mu ko àggaleeg jàmm ci barke Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mu mel ni kon dañuy wéyale waxtaan wi rek ci yar ak i teggin sëriñ bi dañu ko jàngal ba léegi rek ñu war a jëflante ci suñu biir suñu diggante ba tax mu ne uhibbu makaarimal axlaaqi juhdi wakrahu an ahiba wa an ohaba muy ba danaa sopp makaarimal axlaaqi tedd ngay jukko yi juhdi sama kim kattan wakrahu tamay sib an ahiba di sikkal nit ñi waan ohaba ak ba def ma sikkal waaw nee daal dina sàkku maanaam tedd ngay jukko yi ngir kat te sib lool nag sib maanaam di ayibal nit ñi ak di wax seen maanaam di leen ayibal waaw ndax kenn bañ ma ayibal nag waaw waa soxon sibaabi naa si ilman wa sarun naa sa man yax wa sibaaba waa soxon tamay du mooyu an sibaabi naa si wala si ngàññi nit ñi xin man ngir lewet wa sarun naa si ki yës ci nit ñi man mooy koo xam ni yow waa dina sopp ak sibaaba ngàññante waaw waaw nee na tamay du mooyu nag ngàññi nit ñi ngir lewet waaw nit ñi booy déglu seen wax yi ñuy wax jëmale ko ci yow yaakaar naa doo tàggoo ci jàppante ndax kat nit ñi moom seen gémmiñ lañ yor rek te lu leen neex lañ ci wax kon daal li ci gën rek mooy ngay lewet loo ci mën di dégg rek nga dummuyu ko maanaam ngir lewet waaw nee na ki yées ci nit ñi nag mooy ki nga xam ni sopp lenn lu dul ŋàññante waaw ŋàññante mu baaxut ci benn wet wa man xaaba rijaala taxayyabuhu wa man xaqala rijaala falan yuxaaba wa man xaaba ku téy ak rijaala góor ñi taxayyabuhu ñu téy ko wa man xaqala fu xeeb ak rijaala góor ñi falan yuxaaba defu ko téy waaw loolu moom neex na xam nit ki moom kem ni nga ko téewee rek daanaka noonu la lay téewee kem ni nga ko wormaalee noonu la lay wormaalee kem ni nga ko jàppee noonu la lay jàppee kon moo tax mun la wa man xaaba rijaala taxayyabuhu wa man xaqala rijaala falan yuxaaba góor nit ñi daal ku leen téye maanaam ñu téye la ku leen bàyyi it tubaarkàlla kon kenn ku si nekk la nga leb la lañ lay fay rek moo tax daal kenn ku si nekk la nga war a wormal sa morom waaw kenn ku si nekk nga jàppee sa morom li sa bopp comme ni ñu ko waxee woon ci jiit loolu daal mooy doxal yëf yi ba noppi it mooy régler société bi kon mbokk yi lii lañ leen indiloon tey di leen jox dig daje incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.